créer benn business bu rentable fii ci Sénégal boo ko bëggee xam seetaanal vidéo bi ba mu jeex. Salut les amis, est-ce que yéen a ci jàmm man maa ngi sant yàlla bu baax a baax alhamdulilah. bu fekkee c'est la première fois ngeen seetaan suñu vidéo fii ci Wolof Tuto ñu ngi leen di ñaan ngeen abonné activer cloche notification yi partage vidéo yi ak seeni xarit au maximum. tey nag dañuy ñëw wax ci benn sujet bu un peu particulier mooy créer sa business fii ci Sénégal. ñu bëri teg nañ ni créer business dafa compliqué et cetera lii wala lii non c'est pas du tout compliqué. C'est juste que xamoo leen yan affaire ngeen war a def ak nan ngeen war a jaar et tout déjà am na ñu bëri sax lan mooy seen problème am idée de business déjà loolu lu compliqué la loolu nag moom mooy base bi parce que tant que amoo idée de business doo mën a créer business parce que mënoo jég saay rek dana ngay créer business te amoo idée business wala nga dugg ci loo xam ne xamoo ko tout d'abord balaa ngaa créer business da ngay dugg ci loo xam ne xam nga ko ba pare au moins am nga ci maîtrise. léegi avant loolu nag lan mooy jiitu mooy boo amee benn business bu nekk sa xel def ci ay recherche ba pare xool ba xam lii nan lay doxee nga comprendre bu baax ne comment ça marche ba pare avant nga ci lancer wu parce que mënoo lancer wu loo xam ne xamoo ko par exemple nga lancer wu di jaay ay téléphone te xamoo dara ci téléphone donc boo moytuwul du avancer bon c'est ce que je pense bien sûr dans la plupart des cas mais mën nga déjà nga xam ci li ngay dugg ba pare avant ngay commencer business par exemple business yi bëri na mais duma leen jox nag ne leen def leen lii wala lii mais dama leen wax par exemple ak ci li mu mënti doon bu nekkee ay téléphone wala jaay ay yére wala ak lu mu mënti doon business bu mu mënti doon nan nga war a def sa démarche et tout mais ci ay plusieurs vidéos laa ko fas yéene def parce que benn vidéo kese mënoo ci ñëw wax ni lii sinon day jël ay 1 heure de temps di dem parce que business dafa yaatu déjà ba pare benn business yi dafa am par catégorie de business am na ci ay catégories yu bari donc mënoo tënkandoo lépp ci benn vidéo ci li ma yaakaar bien sûr mais dama leen di wax ni prochaine vidéo yi ñëw ci wàllum business maanaam créer business fii nii ci Sénégal après nag bu ñu defee loolu ba pare ñu wax ay investissement en ligne yoo xam ne boo demee ba créer sa business ba mu commencer di rentabiliser wu léegi nag nga yaatal business bi affaire yooyu yëpp dinañ dem ba wax ko incha allah bon si bien sûr les choses avancent bien maanaam ci chaîne bi di gën a avancer ngeen ni aimer vidéo di ko partager parce que loolu mooy tax ñuy gën a continuer di def vidéo sinon sans cela duñu mën a continuer di def ay vidéo parce que du am benn sens. bu fekkee nag plusieurs mondes sont intéressés pour ñu def genre vidéo yooyu noonu wax leen ko directement ci commentaire yi parce que man j'ai vraiment beaucoup d'idées à vous proposer ci wàllum business yi et tout yoo xam ne dina booster seen business pour ñu am déjà business ñu am ay business déjà donc voilà c'est ça. En plus wàllum crypto-monnaie aussi nous allons continuer de faire des vidéos sur wàllum crypto-monnaie. De passage aussi ñu bëri je vais même parler en français beaucoup de monde me demande pourquoi je parle juste le wolof sur cette chaîne c'est juste que cette chaîne est dédiée seulement aux Sénégalais donc je suis vraiment désolé et je suis obligé des fois de faire certaines vidéos en français et en wolof parce que certains de mes abonnés sont déjà en France, Côte d'Ivoire, etc. et d'autres pays d'Afrique francophone. Donc voilà, c'était juste ça. Mais bon, peut-être au fur et à mesure, je vais finir par créer une chaîne en français, bien sûr, pourquoi pas. Mais pour le moment, nous allons parler le Wolof sur cette chaîne déjà, parce que le Wolof, c'est la langue du Sénégal. Donc voilà. Alors, nous continuons sur nos discussions ci wàllum business Sénégal. Business yi aussi su ma leen catégorie business mën nga am business boo xam ne si da nga koy implanter fii ba pare def ko business en ligne nga xam ne ñëpp parce que presque ñëpp a connecté ci Sénégal ñëpp dañuy connecté wu dañuy utiliser Facebook WhatsApp Twitter Instagram et tout donc booy créer business si yooyu aussi boo ko si utiliser day gën a tax business bi day gën a remonter et tout
mais ci yeneen vidéo yi la ñuy gën a waxee ci wàllum yaatal business yi nan nga war a def nan ngay defee lii nan ngay créer sa lii nan ngay créer sa la nan ngay def ba trouver idée business loolu yëpp dinañ ko def ci prochaine vidéo yi étape par étape comme ça ngeen gën a mun a comprendre ngeen am ay base nga xam ne ñëpp dinañ mën a au moins am idée même bu ñu créer wul mais pour plus tard bu ñu bëggee créer seen business bu bopp dinañ am idée boo xam ne dina leen njëriñ pour ñu créer seen business incha allah merci donc on se retrouve à la prochaine ciao.